asalaamaaleykum. marsiya bii nu def ci Cheikh Moustapha Massamba di ko ñaanal te di ko fàttali ko sunu soppe ba sunu sang ba di ñaan yal na yàlla yeesal yërmande ci kawam jéggal ko wanale koog sangam bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaye wanale koog way juróom ba Serigne Massamba Mbacké mu baax ma dama wax ne man maa ngi jooy te ku ma gis ba nax ma yombul Serigne bi yàlla may ko raxma man maa ngi jooy te ku ma gis ba nax ma yombul Serigne bi yàlla may ko raxma marsiya bi ku déglu way wi naa ma moo mbay sawaja Moustapha mu baax ma xibaar balaa gal sama cër ya banku jooyloo ma weetaayu fi tax ma tënku jàmbaar ja Seexu Moustapha Massamba lañ tàgge naa dëkkaale naag yónneen ba mu di lu tiis waaye lu dal yónneen ba dellu si xaw fi magi Seex Massamba dana woyof waaye lu bees jaaxal la te kii nu ñàkk réew mi ne jàmbaar la ma jooy ko jooyle alquran yaaram ba Seex Moustapha Massamba ak taaram ba fukki fan ak ñett ci aw Tabaski gaawooy ma rax ba ruugana ma jekki xibaar ba siiw Cheikh Moustapha Massamba wàcc na yàlla def mbégum yeneen ba di ber ca ngoon ca fukki fan yaa ñeent daarul karim xam na ne am na jant ku déglu woon fi penku bi mbaa soowu xam na ne daaru alkarim ay coowu dëkkoo nga waaju la xamoon nga xam ko jumaa ji yéen a jaadi woon jullil ko ma jaal ko Seexu Muntaxa soppem ba jaboote woon waa kër Serigne Massamba di ko siyaar rakkam sunub xalifa di Seexu Mamor Mbacké may kilifa dellu ko jaal fi Axma Mbacké taawam di ñaan ci boobi fan wasud wow baayam ci alquran waaja ko daa def wéttal bu ko yorul di tari moonu wéttal Cheikh Moustapha julli juróom ci jàkka jooy na ko waaja daaru kon ay rakka ngor jooy na jom de yooxu naa guddee na Cheikh Moustapha Massamba Mbacké dem na liggéey du ndew ñaxam kileeli sunna te fonku bay gerte dugub bi sunna nawet bu dee jooy ka mu xam njàmbaaram neel Moustapha Massamba moo di yaaram moom dénk bam daa jox murid yi guddul liggéey te jaamu yàlla jub te dëggal sang bu tedd taaraloon islaamam di gor su dëggu xëy na fekkib sangam sang bu tedd taaraloon islaamam di gor su dëggu xëy na fekkib sangam xandoor ci waar wàcc na bam ca dammee royteef mag bi xool ko boo ko nammee dundam ga lépp day jihaari diine njàmbaar ga Seex Massamba laa koy séene saadix ba daana taasa kay million di yónni ndaw ya xaddiyam ya juyoo njàmbaar ga ànd ak sàmbu lool te dëggu nangoo liggéey ndigal lu ñëw mu songu Seex Moustapha xaj na ba xumra yable fi yoonu Makka kii la yàlla farle faqiir ba jooy na naa fu may raaseeti Seex Moustapha Massamba lay jooyooti ak tab ne wooy xaalis ku lay joxeeti ci yoonu yàlla lim ba ñu yéemooti du sas murit du wër di laaj xaddiya ci taalubeem jiwaaya laq maya loo teg fi moom fekk mu teg ca fukkam jébal sëriñ ba Moustapha di kàngam ku deeti laaj ay taalubeem seen passeport sàkkul ko visa kile raw na docteur ku deeti paasal ndaw ya sàkku xam-xam fa biti réew leer nga gu daa jëñ lëndëm daawoo nu jay daawoo nu njuuy te foonu gis foom ndigalee jox ñu doo ko baynu lim maye ci soxna canal sangam ba ci aw ñaqam kile rayoon yónneen ba jooy naa ko jooy saa njool ma dekkal daaw karim demam nga teena ma xëy jaaru bu ma li woon seen daay ba xëy na faat ma ngir Moustapha mbalaan ma daa muural ma luñ mas di xeebe nit ku baax doo dégg fi Moustapha Massamba mas la jeng kitaabu naa ne Moustapha ak baayam ba santante nañ keroog bi sub janoom ba buur jee xaloon nu ñaan nga may sëñ Mamor lu kawe lii fi Moustapha rek kay góor te nga defal Cheikh Moustapha barzaq bu ne jalas na gaa yu baax yi faq ku ne ne si wan ko mbégum teranga ndokkeel ko naa Cheikh Moustapha jàmbaar nga baayam ba Cheikh Massamba tiitaroo ko fa say xubaam ba foog ngërëm jébbal ko njaam la su xeebu Babacar Mbengeen bi mooy jaale réew mi Moustapha Sadikh bi dug mën a way mbaaku sawar di tuuru ku ñàkk waayu faw nga del si jooru yàlla nangul ko ay jëfam teral ko aljana kër ya fam fi taamu may ko te yow mi teewlu way wi maa ngi sàkku nga ñaan ci yàlla tedd ngam nga yokku te yow mi teewlu way wi maa ngi sàkku nga ñaan ci yàlla tedd ngam nga yokku amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa man walahu Cheikh Moustapha Massamba yàlla suñu borom subhanahu wa taala doole ko teral ci aljana ci barke alquranul karim